day jékki-jékki rek. ñoom ñaar ña nga ca digg géew bo. loolu rek laa. ayca ñu ngi noonu ñu ngi ci 7e combat de la soirée baa ngi noonu. Njaxaski ak Armé 2. Njaxaski ngi noonu bàyyi ko benn tali ñaari tali. Biscuiterie Grand Midi Grand Dakar. mu ngi noonu moom Njaxaski ayca mi ngi noonu di dellu ca géew ga. protestant bi lay raxas. Armé ngi noonu bàyyi ko Parcelles doomi Bawal ji. doomi Réfane ji mu ngi noonu. ayca arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. li làmb nangu ak li làmb bañ. coup de sifflet moo leen boole coup de sifflet moo leen tàqale. ayca ñu ngi noonu ñoom ñaar. arbitre baa ngi wax ba tey Njaxaski moo leen won ginnaaw. Armé 2 moom ngeen jàkkaar lool. waaye combat bi moo tax. combat bi de moo tax. du bàyyi ñu jël ko. ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar ku ci nekk ngay déglu sa morom. Njaxaski moo la won ginnaaw Armé 2 moom nga jàkkaar lool. Armé 2 bàyyee ko Parcelles doomi Bawal ji doomi Réfane ji. waaye ki nga xamante ne mooy Njaxaski benn tali. ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar ña ngay lewtoo ba sori na lool waay ñaar mbër yaa ngi lewtoo à distance ñu ngi noonu ñoom ñaar bare leen ngeen jóge fi ay ca arbitre bi di sifflé waat na arbitre bi sifflé waat na de ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ñooy lewtoo Armé 2 cokkaas na de daal di taxawaat da ci Armé 2 ak Njaxaski ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey Armé 2 ak Njaxaski Armé cokkaas na waaye dalul laaw la déggal loolu Armé 2 ak Njaxaski ñu ngi noonu ñoom ñaar Armé cokkaas na daal di taxawaat ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tànku càmmoñ nga teg ma ne ko ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tànku càmmoñ nga teg jëlal ma commandant Thioune nag mandarine ba ña ngay lewtoo de Armé cokkaas na daal di taxaw doomi Parcelles ji doomi Bawal ji ay ca Njaxaski ak Armé Njaxaski ak Armé Njaxaski ak Armé ba tey gaaw leen daa sedd Njaxaski ak Armé mu bëre feek Mama Lamine Njaxaski Njaxaski ak Armé 2 ba tey Njaxaski ak Armé 2 Njaxaski ak Armé 2 ay waay bëre leen gaaw bëre leen bëre leen waay di ngeen jël avertissement de
avertissement moom faaw ngeen jël ko da ngay jël benn avertissement njaxas gi Armé am na benn ku ci nekk am nga benn naam noo def waaw ah faaw nga jël ko cokkaas na ko mu daal di fayu de moom Armé 2 ak njaxas gi daan na ko daan na la Armé na nga duggee moo baax beneen kàddu bi ñu joxoon day jékki-jékki rek ñoom ñaar ña nga ca digg géew ba ayca ñu ngi noonu ñu ngi ci 7e combat de la soirée baa ngi noonu njaxas gi ak Armé 2 njaxas gee ngi noonu bàyyi ko benn tali ñaari tali Biscuiterie Grand Médine Grand Dakar mu ngi noonu moom njaxas gi ayca mi ngi noonu di dellu ca géew ga protestant bi lay raxas Armé ngi noonu bàyyi ko Parcelles doomi Bawal ji doomi Refane ji mu ngi noonu ayca arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li làmb nangu ak li làmb bañ ku ne sifflet moo leen boole ku ne sifflet moo leen tàqale ayca ñu ngi noonu ñoom ñaar arbitre baa ngi wax ba tey njaxas gi moo leen won ginnaaw Armé 2 moom ngeen jàkkaar lool waaye combat bi moo tax combat bi de moo tax du bàyyi ñu jël ko ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar ku ci nekk ngay déglu sa morom njaxas gi moo la won ginnaaw Armé 2 moom nga jàkkaar lool Armé 2 bàyyee ko Parcelles doomi Bawal ji doomi Refane ji waaye ki nga xamante ne mooy njaxas gi benn tali ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar ña ngay lewtoo ba sori na lool waay ñaar mbër yaa ngi lewtoo à distance ñu ngi noonu ñoom ñaar bëre leen ngeen jóge fi ay ca arbitre bi di sifflé waat na arbitre bi sifflé waat na de ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ñooy lewtoo Armé 2 cokkaas na de daal di taxawaat Armé 2 ak njaxas gi nu ngi noonu ñoom ñaar ba tey Armé 2 ak njaxas gi Armé cokkaas na waaye dalul laaw la déggal loolu Armé 2 ak njaxas gi ñu ngi noonu ñoom ñaar Armé cokkaas na daal di taxawaat ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tànku càmmoñ nga teg ma ne ko ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tànku càmmoñ nga teg jëlal ma commandant Thioune ak mandarine ba ña ngay lewtoo de Armé cokkaas na daal di taxaw doomi Parcelles ji doomi Bawal ji ay ca njaxas gi ak Armé njaxas gi ak Armé njaxas gi ak Armé ba tey gaaw leen daa sedd
Njaxas gi ak Armé mu bëre fekk Mama Lamine Njaxas gi Njaxas gi ak Armé 2 ba tey Njaxas gi ak Armé 2 Njaxas gi ak Armé 2 ay waay bëre leen gaaw bëre leen bëre leen waay di ngeen jël avertissement de avertissement moom faaw ngeen jël ko da ngay jël benn avertissement Njaxas gi Armé am na benn ku ci nekk am nga benn naam noo def waaw ah faaw nga jël ko sànq cokkaas na ko mu daal di fayu de moom Armé 2 ak Njaxas gi daan na ko daan na la Armé na nga duggee moo ba